daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. parce que kii ministre nangam la kii président nangam la ci réew mi jox ko poste nangam mu am ay ambition mais tapet na ragal na taxaw wax ko ndax bu ko waxee nga nangu li nga ko joxee loolu ragal. fii kenn moomu fi kenn ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne war nañu nekk candidat mais nañu wax seen candidature te ñu may ma jàmm. man waxuma élection tey laa wax li am solo moom mooy amul droit bokk ci élection bi warul bokk ci élection. yaa ngeen jëf mbokk yi tey vidéo bi tey dañuy ñëw jàngat ci ki nga xamante ni moo di suñu père wala suñu tonto Youssou Ndour mi nga xamante ni moo nekkoon ci scène bi ak Youssou Ndour mi nga xamante ni moo di politicien bi ndax benn la wala déet. waaye Youssou Ndour mi nga xamante ni moo nekkoon ci scène bi nag du amuma sikki sàkk ne 90% ci sénégalais yi am na ñoo xamante ni ay wëyam yee na leen ba taay. waaye bi ma ko gisee suñu jamonoy maam Wade mu daal di wàcc ci langue politique yi ne fekkee ma ci boole man sama xel daal ma kat ne kii nga xëy na moo war a sensé li nga xamante ni moo di réew mi ndax moom mii nakan réewam jaral na ko ndax fu nekk la koy teewal waaye est-ce que bu démb dee tey moom mii bu nekkee candidat ndax di nga ko wooteel wala déet wéy lu tax non lu tax wax ma ko ci commentaire. benn wax rek moo ñu yitteel mooy réew mi dañ ko bokk mu am ku jóg ne moom moo ci ëpp wàll fàtte ne dañ ko fal pour mu respecter suñu constitution nit kooku laa bëgg comme ni ko M23 waxee mu xam ne du bokk ci élection yi. 11 ans wala 10 ans ci ginnaaw mu mel ni moom mii nekkuloon moom di Youssou Ndour. bu ñuy changé kanam carrément changé tamit li nga xamante ni moo di version ndax fi nga xamante ni fi la taxawoon ni ci kaw podium bii di kaasal askan wi di naan 3e mandat du fi amee moom moomee nag ci ki nga xamante ni moom la àndaloon nag ay jamono ñuy laam-laamee ndax moom mii day 3e candidature wala déet waaye waa ji na tekk kenn gisul ko ci mbedd mi waxuma la sax débat télé yi waaye Youssou nettalil ñu mbir mi naka la demee. laa leen di nettali man lay fee da ngeen ma yàq léegi. président Macky Sall. bi ñu ko réélire en 2019. dafa woo ñi nga xam ne ñoom la àndal yëpp di liggéey. muy maanaam biir partem ak coalition bi. nañu dama bëggoon c'est pas tout le monde qui était là. mais dafa gisante ñëpp. nañu dama bëggoon pour waxi beneen mandat yooyu. ñu teg ko ci suuf. bañ ci wax sexaluñu suukar. ñun ñëpp ñu ànd ñu nangoondoo loolu. ngir argument yi nga xam ne moom la joxe. ñun ñëpp ñu àndandoo ndangandoo loolu ngir argument gi nga xamante ni moom la joxe waaye argument ba lan mooy argument bi nga xamante ni moom la leen ki nga xamante ni mooy président Macky Sall daal di jox waru leenoon jox beneen argument bu dul man mii kat du ma bokk ci élection présidentielle 2024 yi nga xamante moom lañ dëgmal ndax xam nañ ne nag jamono jooju noonu ñi mu àndal ñëpp ku ci nekk ñu ngi doon dem ci télé yi ci réseaux sociaux yi fépp di wax naan président Macky Sall day bokk ndax nag li ñuy wax 2e quinquennat lay daal di def waaye deful ni moo di 3e mandat. waa mais tonton est-ce que argument yi mu joxe yow d'accordoon nga ci wala déet. mën naa ci d'accord ak moom. on doit travailler. est-ce qu'on travaille. Oui, on travaille. On doit travailler. On ne doit pas regarder l'intérêt de telle ou telle personne. loolu moom du fi wax bu bees ndax déggoon nañ ko suñu jamonoy maam moo ko daan wax travailler beaucoup toujours travailler encore travailler. suñu maam Wade daan na ko fi wax ay jamono kon nag loolu nee na bu fekkee ne président Macky Sall mooy ki ko wax yaakaar nañ ne nekkul loo xamante ni gan la ci ñun waaye nag travail boobee noonu mu wax leen ko mu ñàkk leen ko wax mooy li nga xamante ni mooy lu war a nekk force. nañu liggéey mais nag comme ni ñu koy waxee lépp am na appam bu jotee moom mu mën a prononcer wu à ce moment là képp koo xamee ni que nga nekk ci biir walla nga nekk ci biti war nga mën a am sa commentaire par rapport à ça. Donc ni oui ni non moi je suis d'accord avec lui. nii wëy nii non. doo présenté waat kenn dootul liggéey waaye nag am na ñeneen ñoo xamante ñu ngi woon ci réew mi te man liggéey dàq leen liggéey ñi nga xamante ni ñoo nekkoon jamono boobu ci gouvernement bi buñ liggéey ñu wàcce leen indiwaat ñeneen ñoo xamante ni ñooy yi day wane que ne maanaam képp koo xamante ni président mi nga jiite réew mi ña ngay àndal ñëpp politique mooy tax ñu nga ànd ak ñoom waaye nekkul seen compétence nekkul seen bëgg mën a liggéey nekkul tamit seen bëgg réew mi moo tax ngay ànd ak ñoom. réew mi dafa commencé di yee ñi nga xam ne que ñooy citoyen pour que képp koo xam ne foo mën a nekk nga xam ne que yàgg sa morom yéen a yem ci réew mi da ngay dénkaane rek citoyen yooyu laa bëgg a waxal tey yéen xam ngeen seen système ma ne
système parti au pouvoir lan la ñuy def dañuy sàcc xaalisu réew mi xaalis bi nga xam ne que ñun ñëpp ñoo ci bokk yam ñu jël ko xiifal leen ba ngeen xiif ñu ñëw ak xaalis boobu jox leen ko pour ngeen sol ay t-shirt nekk ci ay seen ay meeting. ñun de santiruñ ko bu fekkee ne Sénégal ñun ñëpp ñoo si bokk yem waaye am na ñoo xamante ni santiruñu ko rawat na ñi nga xamante ni ñoo féetee si dëkk kaw yi rawat na nag ñi nga xamante ni ñoom la ñu woowee ay baykat ndax ñoom ñooñu nag chaque jour ñooy nekk si àll bi si tool yi di sonn ba di bëgg a dee waaye diñ gis seen bopp mukk si li nga xamante ni moom la ñu liggéey suñu mbokk politiciens yi nekk si kër gi si climatisé yi si oto yi jëriñu àll réew. dama ne buñ leen joxee xaalis boobu na ngeen ko lekk dana leen lew ndax xaalis boobu mi ngi jóge ci état bi ndax ministre ñaata la mën a am par weer boo ci bëggee dundal sa njaboot dox ci ay jéego yi nga xam ne que mooy doxal sa àdduna kon munoo am alal boo xam ne que di nga fay 10 000 personnes 5 000 francs wala 2500 kon nag ku leen jox xaalis na ngeen ko lekk ba pare ngeen jóg taxawaay bu mat sëkk taxawaayu citoyen mooy lan ngeen tere leen du ñu dugg ci dëkk yi. taxawaay ñu tere leen bu ñu dugg si dëkk yi waaye jamono jooju nee ne nekkul jamono ji tey jii ndax jamonoy tey jii nag waxuma la nga taxawaay bu mat sëkk boobee noonu waaye sax wax rek boo ko defee ñuy la rab si kaso gi est-ce que kon liberté boobee noonu ñun moom la ñu amoon si jamonoy maam est-ce que liberté boobee noonu ñàkkuñ ko jamono ji nga xamante ni si la nguur si daal di yore réew mi. kon Youssou Ndour mi nga xamante ni moo doon wax lii jamono yi 2011 2012 est-ce que Youssou Ndour mi moo nekk ba tey jamono yi 2023 ji nga xamante moom lañ nekk nii ndax ki doon kaasal lii population bi moom moomee jëmu jooju moo fi nekk ba léegi est-ce que li nekkoon si biiram wala si xolam moo nekk si moom ba léegi. waa mais père bul fàtte na nag yow mii nag yaa ñu yee wax nga ak ñun lu bare say musique yee ñu. déglu leen ma bu baax de wax naa ak yéen 32 ans à travers ma musique am na ñu dégg am na ñu dégg dama ne Talla Sylla leader la dafa ñëw keroog ci conférence de presse bi mu wax joo xamee ni que dama bëgg Sénégal yëpp di ko reprendre ndax kenn du ñëw fekk ñu nag sunu biir kër di ñu sàcc dafa ne xalaa Mandir Badio xam ngeen lan lay def déglul du ay taasu rek de fayda la fulla la mooy sa buntu kër ku ñëw bëgg a violer sa buntu kër bu la nee xalaa Mandir Badio loo koy wax kon nag ki nga xam ne warul bokk dégg génneel leen ko loolu ba pare jëfee ko xam ngeen jëfi mooy lan du dugg fenn les jeunes prenez vos responsabilités jël leen seen responsabilité ni ma jëlee sama responsabilité ni leader yi jëlee seen responsabilité l'histoire du Sénégal va s'écrire du dem ci élection yi soo leen ko bëggee du dem ci élection yi jaral nañu lu ne kon nag xalaa Mandir Badio kooku mooy slogan bi nga xamee ni que bu waree dugg fii avec ces milliards qui sont flous pour vous donner ngeen ko xalaa doo fi jaar. xalaa Mandir Badio xanaa doo fi jaar waaye loolee ku ko naroon a def jamono ji si suñu ngóor ci nga xamante ni moo di Waly Sall yaakaar naa ne tamadu lay ëppi buum ndax bu soobee yàlla sa prison ba ngay daal di fanaani ndax moom moomee kat jamonom ji nga xamante ni moom lañ nekk nii ak la amoon sa jamonoy maam Wade nekkatul benn ndax boobu démocratie nag amoon na fi ñu ngi ko doon laam-laamee daan démocratie bi dafa nërmeelu ndax président kii nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade kat day jàpp nit ñi rek di tëj waaye jamono ji mën nañ ne waxuma la tëj rek waaye li ñuy def ni kenn xamut nan lañ ko mën a tuddee te yow mii nag yaa ngi ne cell xam ko ba noppi waxoo ci dara. xam nga ñoom ñoo commencé marche bi ñu sànni leen ay lacrymogène population bi ñu ngi nii ñun waxuñu ay waxu neen ñii kenn andiwu leen fa ay car wala ay dara dañuy ñëw pour wax non à la troisième candidature du président sortant loolu moo tax nit ñi ñëw fi ñëwuñu fi pour xeex ñëwuñu fi pour rey ñëwuñu fi pour dara mais ñoom ñoo nekkul ci yoon xanaa kay kuy interdire manifestation ba campagne électorale nga ubbi ko yow ne officiel nga bàyyi nit ñi. jamono jii nag mën nañ ne kon kenn mënatul marche fi nga xamante ni moo di si réew mi ndax boo defee demande li nga xamante ni mooy autorisation pour marche pacifique mën ngaa xam réponse bi te mooy interdit ndax nag gis nañ fi maintes fois F24 di bëgg lu mel noonu ñu leen koy tere te loolee nag dafa bokk si li nga xamante ni moo di seen àq ak seen yelef buñ gisee loo xamante ni doxul si réew mi wala luñ bëgg marche mën nañ ko marche mu ànd ak dal ak yar. kon mbokki tey loolu lañ leen andiloon ñu ngi lay xaar si commentaire yi nga wax ñu sa xalaat par rapport ak vidéo bi jaa ngeen jëf.